gis nga réew mi problème góor jigéenage bi ci célibataire yi lay répercuté wu dina tar torop ndax takk jabar bi gën a métti mais léegi ñaari waru gar ngay joxe koppar ak dossier médical boo xam ni ci biir day am test bu négatif kon ñaari waru gar ñaari événement tamit ndax xale bi dina def anytime bu ñu yeewoo nga tëdd ñu laabaanal la waaw léegi góor la ñuy laabaanal yëgle koñ bi ni waa ji takk suñu doom ji indi na këy wér na péng te dëgër na këcc mu jeex tàkk del xool rek léegi nga dégg caga jeeg góor jigéen yi commencé lat mii wóoru ni mu réewee kii xamoo sa bopp sa bëñ yii ni rato bu jaaxaan maa ko wax jigéen lu mu soof soof lu mu sàlli sàlli lu mu lewet lewet dàqu tuun surtout bu góor